Emma bi mooy ñaata édition. 16e édition. waaw. ngeen demee benn instant xajatoo leen Liberté 5 ñaari éditions yi ngeen indi ko stade Demba Diop fierté la boo gisee public bi ni mel ni. waaw fierté la kontaan nañu trop parce que lii lañ ci bëgg quoi xam nga rappeur mbalax gars yi def kii dajaloo comme ça ku nekk sa fan si gis la mu bëggee kontaan gis nga Dip dugg si na gars yi bëggee nañu ay Youssou Ndour gars yëpp ñu ngi fi toog lii la ñu bëgg quoi Dabrène day réunir quoi Dabrène moom mooy cerveau ñun dañuy réunir la ñuy def. bu ñu gisee lii dafay mel ni ça veut dire que ni ba tey que ni rappeur ak mbalaxmaan mosul am benn divergence amu ci quoi vous êtes des frères vous partagez la même scène. non mais si ñun amuñu problème fu ñu gis dañuy kii peut-être public bi ñoo comprendre mais ñun ay frères lañu ay mooy loolu whatever ñun ñëpp ay gaañ lañu bu ñu tasee dañuy bëree fooree kaf xoolal mi ngi nii tey wane na ko tey wane na ko ok moo lay wane whatever ay frères lañu. lan ngay lancer le peuple sénégalais surtout ñi bëgg hip hop ak mbalax ñi bëgg culture sénégalaise. ok léegi nañu jàpp pousse musique sénégalais mu dem quoi muy mbalax muy hip hop ñu pousse parce que musique ñag yi ñuy def gars yi mën nañ ko sunu gars yi dañuy bokk ak ñoom seen xam nañu bu baax mais hip hop Galsen mooy loolu dañuy tasante gars yi ci kaw seen bi ñoom xam nañu bu baax mais nañu pousse ak jàpp di jënd CD yi surtout ñu bàyyi CD pirate yi. Merci Emma. Dacia, bonsoir. Bonsoir. Tu es là, ici présent, dans le cadre donc tout simplement de ce gala initié par Dabrène Production, la 16e édition. Vos impressions aussi concernant le public et aussi la première période. Disons le public, comment tu trouves le public sénégalais? C'est un public chaud qui aime toujours la musique. Oui, bien sûr, mais c'est une très très belle fête. 16e édition, il faut vraiment les féliciter d'avoir tenu aussi longtemps. Et puis je vois que à voir ce qui se passe ici, on ne peut que les féliciter et leur dire bon courage. Et vraiment, bon, la première mi-temps, c'est un peu chaud pour le hip-hop, mais j'espère que la deuxième mi-temps va être quand même un peu mieux que ça. Ils n'ont qu'à je sais pas moi, boire quelque chose et puis se mettre au travail, parce que sinon... En regardant ce public, on peut dire que la culture sénégalaise a de beaux jours devant elle. Mais bien sûr, ça ce n'est qu'un prétexte. Malarmen contre rappeur, ça ce n'est qu'un prétexte pour que la culture se retrouve vraiment autour d'une façon de faire, autour vraiment d'un partage, d'un échange avec le public. Donc, et puis le foot, c'est le sport, donc c'est des valeurs saines. Merci.